الله أكبر الله أكبر. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler aujourd'hui dans votre émission chronique du Ramadan des règles fondamentales du jeûne. Des règles qui, une fois négligées, annulent purement et simplement le jeûne. Chers frères en islam, le jeûne du Ramadan présente 4 règles fondamentales que sont: premièrement, il y a la formulation de l'intention d'observer le jeûne. Donc, dès la vue ou dès l'annonce de l'apparition du croissant lunaire, le fidèle doit aussitôt formuler l'intention d'observer le jeûne. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Innamal a'malu binniyat, que les actes ne valent que leur intention. Il est important de préciser sur ce point que la formulation de l'intention d'observer le jeûne doit se faire la nuit avant l'aube. Sinon, le jeûne sera forcément compensé à la fin du Ramadan. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Man lam yubayt as-siyama min al-layli fala siyama lah. Celui qui ne formule pas l'intention d'observer le jeûne avant l'aube, son jeûne est tout à fait annulé. Il faut préciser également qu'une seule intention d'observer le jeûne formulée peut servir le fidèle tout le long du mois de Ramadan. À moins qu'il y ait entre-temps un empêchement de jeûne. Et dans ce cas, il sera dans l'obligation de renouveler ou de reformuler, n'est-ce pas, l'intention de jeûne s'il désire, bien entendu, continuer son jeûne après cet empêchement. Par exemple, la femme qui avait rompu son jeûne pour cause de règles menstruelles ou de suite d'accouchement, une fois qu'elle retrouve son état de pureté, doit obligatoirement reformuler son intention de jeûne pour pouvoir, bien entendu, continuer, n'est-ce pas, son jeûne le reste du mois. Maintenant, s'il s'agit d'un jeûne surérogatoire, dans ce cas, l'intention peut être formulée même après l'aube, ce qui n'est pas le cas, n'est-ce pas, pour le jeûne du Ramadan qui est une obligation. Deuxième règle fondamentale du jeûne, il y a ce qu'on appelle al-imsak, c'est-à-dire l'abstinence totale de tous les organes de sens. Le fidèle étant à jeûne doit s'abstenir de boire, de manger, d'avoir des relations intimes avec son épouse en pleine journée de Ramadan, bien entendu. Il doit s'abstenir également des injections, des perfusions, des vaccins, des collyres, entre autres, de certains comportements ou attitudes, comme le mensonge, la médisance, la calomnie, la corruption, entre autres. Donc, le jeûne, c'est l'abstinence totale de tous les organes de sens. Et c'est pour cette raison que le prophète Mohammed alayhi salatu wasalam nous dit: Man lam yada' qawla zuri wal amalu bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu. Celui qui ne renonce pas aux mensonges et aux pratiques similaires, Allah subhanahu wa ta'ala n'a nullement besoin que ce jeûneur renonce au boire et au manger. Toujours sur les règles fondamentales du jeûne, il y a ce qu'on appelle az-zaman, c'est-à-dire le temps réservé au jeûne. Le temps réservé au jeûne, c'est pendant la journée, de l'apparition de l'aube jusqu'au coucher du soleil. C'est durant cet intervalle de temps que le fidèle est autorisé à observer le jeûne. Vous savez, l'islam est une religion précise. Donc le jeûne, c'est de l'apparition de l'aube jusqu'au coucher du soleil. C'est durant cet intervalle que le fidèle est autorisé à observer le jeûne. Allah nous le dit: Summa atimu siyama ila layli. Observer le jeûne jusqu'à la nuit, c'est-à-dire jusqu'au coucher du soleil. Quatrième règle, il y a ce qu'on appelle inqita'u damul hayd wa nifas. C'est l'arrêt définitif des menstrues et des suites d'accouchement chez la femme.
Si la femme est en état de menstruation ou de lochi, elle ne pourrait pas observer le jeûne dans ce dit état, car n'étant pas pure. Donc la pureté ou l'état de pureté est exigé, n'est-ce pas, pour le jeûne de la femme. Ce qui fait qu'en période de menstrue, n'est-ce pas, ou de lochi, elle arrête le jeûne. Et à la fin du Ramadan, elle va compenser, n'est-ce pas, les jours rompus de jeûne, bien entendu. Voilà, chers frères et sœurs en islam, les 4 règles fondamentales du jeûne du Ramadan. Je répète, premièrement, il y a la formulation de l'intention. Et cette intention doit se faire la nuit avant l'aube. Et une seule formulation de l'intention peut servir les fidèles tout le mois du Ramadan. Deuxièmement, il y a l'abstinence totale de tous les organes de sens. Troisièmement, c'est le temps réservé au jeûne, c'est-à-dire de l'apparition de l'aube jusqu'au coucher du soleil. Et quatrièmement, il y a l'arrêt définitif des règles menstruelles et des lochis chez la femme. Donc, chers frères en islam, faites tout pour respecter ces 4 règles fondamentales du jeûne pour que votre adoration soit exaucée et validée par Allah subhanahu wa ta'ala. Nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à demain, Inch'Allah, pour un autre numéro. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk incha allah ci sunu waxtaan chronique ramadan. tey dañuy jàngat ak yéen yi nga xam ne mooy faratay koor, nu koy wax arkaanu sawmi, muy ponk yi nga xam ne mooy tax koor gi mën a wér. xam ngeen ni day jaadu ci jullit bu nekk jaamu yàlla booy mën a def nga xam lan mooy farata ya ak lan moo koy yàq, daf ci am solo lool. mbokk yi, koor nag dafa am luñ ciy wax ay arkaanu sawmi, muy ponk yi nga xam ne mooy tax bu dajaloo koor gi mën a wér ci nit ki. te bokk na ci ponk yooyu ba ci njëkk mooy yéene koor. xam nga bépp jaamu yàlla ju mu mën a doon nit ki di ko def te amul yéene, jaamu yàlla jooju du wér. kon koor la ci njëkk mooy yéene gi. julli boo koy def faw nga yéene ga farata la. njàpp boo koy def yéene ga farata la. koor tam boo koy def yéene gi farata la. ba tax na yéene koor nag buñ la nee weer wi feeñ na, wala nu yëgale ni weer wi feeñ na, nu déclaré la ko, foofu ngay tàmbalee nga daal di fas yéene nag ci xol rek nga koy fas. nga daal di yéene ni kat fas yéene naa woor weer bi yépp ci kattanu yàlla subhanahu wa taala. yéene gi nag ci guddi gi nga koy def ba fajar di jot, njëkk fajar. moo tax tey ku yeewu woon 7 heures wala 8 heures wala bu nu jullee fajar ba noppi, ñu la biig de weer wi feeñ na, te yow comme jotoo woon yéene, yow boobaa da ngay jàpp woor, mais bu koor gi jeexee da ngay fay bis boobu. lu tax nga koy fay? ndax yéene amu ca, te yéene woon à temps. te yéene bi guddi nga koy def, mooy buñ la nee weer wi feeñ na, foofu nga war tàmbalee yéene ba fajar di jot mën nga yéene njëkk fajar.
moo tax yonent bi alayhi salaam gis nga mu ni man lam yubayyit as-siyaama min al-layli fala siyaama la ki nga xam ne fanaanoowul yéene kooku moom kooram du mën a wér moo tax yéene gi kon ci guddi nga koy def ba ci heure xëdd foofu ngay yéene pour sa koor mën a wér ma fàttali mbokk itam ba tey ni benn yéene gi nga yéene ci biir weeru koor bi benn yéene woo bu mën na la yóbbu koor gi yépp li fekk amuloo ngànt mais heure boo amee ngànt ki diggante bi nga woor ay fan am ngànt feebar wala jigéen ji nga xam ne dafa gisoon ay règle ba set buy tàmbaliwaat woor dafay yéenewaat kon loolu moo aju ci ponk bu njëkk bi benn mooy yéene gi na nga ko def à temps mooy bu la nee weeru feeñ na wala nu déclaré la ko rek ci guddi gi ba njëkk fajar heure xëdd foofu yéeneel fas yéene sa xool ni kat fas yéene naa woor weeru koor bi yépp jaamoo ko yàlla benn yéene boobu nag dina la conduire ba koor gi jeex takk bu fekkee amuloo benn ngànt mais ci diggante bi boo feebaree wala nga am ngànt ba dogoon ay fan booy reprendre woor boobaa da ngay yéene waat bu bees kon boobu mooy ponk bi nga xam ni moom moo njëkk ba ca topp ci ponk yi mooy li ñuy wax az-zaman mooy jamono bi ñuy woor gis nga islam bàyyiwul dara tey mënoon na ni tey comme si weeru koor la nu nekk bu la neexee nga woor guddi wala bëccëg mais yàlla daf ko délimiter clairement mu ni kat koor bëccëg kese la mooy fajar ba jant so kon diggante boobu mooy diggante bi nga xam ni moom la ñu réserver li nga xam ni mooy koor nga gis ni kon islam dara bàyyiwu ko bàyyiwul dara moo tax gis nga mu ni yàlla summa atimu siyaama ila layli kon ngay topp ngeen mottali seen koor ba guddi mooy ba jant so kon koor distance bi nga xam ni lan ko réserver wala intervalle de temps bi ñu ko réserver mooy fajar ba jant so tey ku doon dawal sa xel ci dëkk yu tàng yi naan comme bëccëg bi day tàng damay woor guddi du wér kon pour koor gi mën a wér temps bi ñu la réserver mooy bëccëg bi rek li ko dalee fajar ba jant so bokk na ci ponk yi ba tey ñetteel bi mooy li ñuy wax abstinence totale al imsaak mooy boo wooree da ngay jàpp abstenir tey sa bopp doo lekk doo naan doo ànd ak sa soxna bëccëgu weeru koor doo def jëf joo xam ne dafay dog koor gi ci bëccëgu weeru koor wi yëpp waaye tamit ànd ak téye say cër sàmm leen doo jëw téye say bët doo ci xool lu xaraam loolu yëpp nga téye ko fekk say bopp ci lépp sa làmmiñ surtout nag kon koor du bàyyi lekk naan rek wax naa ko man lam yada qawla zuur wala amalu bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabu yonent bi alayhi salaam nee na képp ku bàyyiwul waxu caaxaan waxi neen ay toog di jëw di rambaaj boo ko yàlla amul benn soxla ci sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan kon loolu xiifal sa bopp kese la bokk na ba tey ci li nga xam ne mooy ponki koor mooy inqitaau dammul xaydi wa nifaas bu fekkee jigéen la moom faw mu set ci règle ak suite accouchement yi muy lochi yi kon ndaw si bu fekkee dafa setul boobaa amul droit woor pour mu mën a woor fokk mu set ci règle moo tax jigéen bu gisee règle ci koor rek dafay arrêté koor gi dog fan yooyu bu koor gi jeexee mu fay fan yi nga xam ne dafa amoon ngànt parce que mënul ànd ak koor moo tax dafa bokk ci ponk yi tax sa koor mën a wér ci jigéen faw nga set ci deretu règle faw nga set tamit ci deretu wasin kon yooyu boo fekkee ndaw si daf ko gis boobaa day bàyyi koor gi bu setee ba sangu soo koy tàmbaliwaat kooram loolu moo aju ci wàllu règle menstruelle yi loolu mënul ànd ak koor donc mbokk yi ci gàttal jàpp leen ni ponki koor ñeent la bu njëkk bi mooy nga yéene te yéene gi na nga ko def à temps ci guddi gi ba heure xëdd nga yéene te benn yéene boobu mën na la yóbbu ba koor gi jeex li fekk amoo ngànt bu fekkee da nga am ngànt nag ci diggante bi boobaa kat da ngay beesalaat sa yéene ñaareel ba mooy temps bi nga xam ne moom la ñu war woor mooy bëccëg yi rek la ñu war woor waaye kenn du woor guddi ñetteel ba mooy téye sa bopp sàmm say mboolee mi cër xam ne du bàyyi lekk bàyyi naan rek waaye sa mboolee mi cër danga koy sàmm fekk ko ñeenteel ba mooy li nga xam ne mooy set ci deretu règle ak deretu wasit bu fekkee jigéen la incha allah yooyu mooy ponki koor da ngeen ko jàpp bu baax yal na yàlla may dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله والبركة.